أبى الله أن أصوم إلى غير سيدنا إمامهما ميزاك أحمد التجاني. mbokk yi gannaaw ba ñu kuma tàmbalee suñu waxtu turu borom bi subhanahu wa taala borom xéewal yi yaatu yi di ko ñaan mu yokk ay xéewalam ci ñun ak mboolem jullit ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu bind ñun ñëpp kenn ku nekk la nga nekk mu def la ko di julli di sëlmal ci ki nga xam ne mooy suñu tànneef mooy suñu sang yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram yu laata gannaaw loolu mbokk yi ay aayaa ngi nii yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la mais ñu ëpp ci ñun dañ koy dégg rek jàll borom bi subhanahu wa taala dafay wax ne kenn ku nekk ci doomu aadama yi da nga taxaw sama kanam yow kese ma réglé la li ma lay réglé individuellement yow kese amul kenn koo xam ne moom moo lay jàppale wala kenn koo xam ne moom moo lay waxal yow yaay responsable ci lépp li ngay def yow yaay taxaw ci kanamu borom bi bu lay yërëm mu yërëm la bu leen buggal mu buggal la mais yow rek yaay responsable aaya la mu ngi ci alxuraan ji mu leer nañ mais ay temps dañ koy fàtte wala dañ koy fàtte lu beneen aaya bi borom bi subhanahu wa taala ne amul kenn koo xam ne da nga def bàkkaar ñu koy bindal keneen déedéet bàkkaar bi nga def du dem ci sa yaay du dem ci sa baay du dem ci sa sëriñ du dem ci kenn yow mi ko def yaay responsable bi yow yaa koy gàddu borom bi subhanahu wa taala newaat ñu kenn ku nekk li nga jëf yow yaa koy yéen mais ñu bëri ci ñun nag gëm nañ yàlla ci nekk ak yàllam gi mais gëmuñ yàlla ci li mbir yi nga xam ne nii moom lay doxal ci addunaam bi dañoo jàpp ne liy dox ci adduna bi yàlla yoonam nekku ci da ngay dégg sax nit ku toog ne ah yàlla daal yoonam nekku ci mbir yu ndaw yeeg mbir yu mag yi ñun daal ñun ñooy doxal mbir yi yàlla yoonam nekku ci déedéet lu am ci adduna bi yàlla la sopp lépp loo xam ne mu ngi dox aussi itam yàlla moom moo koy doxal ci wàllu yépp nag lépp loo xalaat rek yàlla la sopp muy am kon nañuy bàyyi xel yàlla ci loolu am na ñoo xam ne gëm nañ yàlla ci uluhiyya ci nekk ak yàlla gi mais dañ koo weddi ci rububiyya moo xam ci seen jëf la wala ci seen wax bu ñu waxee weddi yàlla nag ci rububiyya am na ñoo xam ne sax ñu bëri ci àdduna bi ñoom dañ koo fësal ne nag ñun gëmuñ yàlla rububiyya yàlla bind na àdduna bi ba pare moom ma nga fa mu nekk yoonam nekkatul ci àdduna bi ñun ñooy doxal lu ñu neex déedéet am na ñoo xam ne nag ci Sénégal gi weddi nañ yàlla ci loolu même bu fekkee ne sax xamuñ ko parce que jàpp nañ ne yàlla doxalul dara ñun ñooy doxal lépp ñu génne yàlla ci mbir yëpp jàpp ne ñoom ñoo koy defal seen bopp nañ ci bàyyi xel bu baax a baax lu bata bàyyi xel yàlla waxaat ñu ci beneen aaya bi nañu yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla kon ku gëmul bokkoo kon bu fekkee ne lii waajee ñëw nangu nga accepté nga xamal ne yow bokk nga ci ñi gëm yàlla mais bu fekkee ne da nga kaa bañ bokk ci ñi gëm yàlla ak noo ko mën a wootee woo yàlla lan la wax ragal leen yàlla accepté nga loolu kon bokk nga ci ñi gëm yàlla boo ko accepté wul bokkoo ci beneen bi lu mu wax mu ne wa kunu ma saadiqin te ngeen bokk ci ñi nga xam ne way dëggu lañu way dëggu sa diggante ak sa bopp sa diggante ak borom bi subhanahu wa taala sa diggante ak nit ñi ak sa diggante ak lépp beneen xadis a ngi nii muslim moom moo ko soloo ci téeréen bi mu ne Sahl ibnu Abi Umaama doomu Sahl ibnu Hunayf moo ko waxtaani moo ko nettali ne ko jëlee na ci baayam jëlee ci maamam mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne da ngaa laaj yàlla shahada mooy dee ci yoonu yàlla même bu fekkee ne sax deewoo ci yoonu yàlla ba nga koy ñaan mu nekkoon lu dëggu ci yow boo dee ci sa kaw lal sax yàlla da lay boole ci ñi nga xam ne dañoo shahid ci yoonu yàlla bu fekkee ba nga koy ñaan daa dëggu woon mais nag bu fekkee triche bi moo tax doo ci am benn ndam kon képp ku bëgg texe ak réussir ci àdduna ak àllaaxira dangaa war a nekk koo xam ne dangaa dëggu sa diggante ak borom bi subhanahu wa taala ci sa xol ak ci say jëf ndax yàlla moo ne bu fekkoon ne dëggu ngeen seen diggante ak yàlla loolu du baax la ci yéen ci alxuraan ji la nekk kon jullit bi dafa war a nekk koo xam ne dangaa dëggu sa diggante ak sa borom te loolu nan lay matee ci ñetti mbir mooy ngëm goo xam ne dafay ànd ak pas-pas bu wér beneen bi mooy nga dëggu ci jaamu gi nga xam ne yaa ngi koy jaamu borom bi subhanahu wa taala def lim la digal bàyyi lim la tere beneen bi mooy sa jikko aussi tam nga jéem ko rafetal ci dëgg kon ngëm nekkul ay mébét naa yéene naa déedéet
processus la boo xam ne danga koy def. kon ngëm mooy loo xam ne dafay sax ci xol sa jëf wéral ko ba pare ki nga xam ne moo mooy ki gëm mooy koo xam ne dafa dëggu ci ngëmam mooy koo xam ne fu ñu ko fekk li neex yàlla ci lay nekk. kon ngëm ak dëggu buñ ko waxee mooy da ngay dëggu ci certitude lu wér lay doon ci yow mais itam da ngay dëggu ci sa yéene da ngay dëggu ci ragal bi nga ragal borom bi subhanahu wa taala mais da ngay dëggu tam ci ixlaas sellal sa diggante ak sa borom da ngay dëggu ci sa biir dëggu ci sa biti li ngay def ci biti biir nga xam ne kenn du ko gis boo génnee ci biti tam même loolu ngay def te dafay nekk lu leer ci sa diggante ak borom li nga xam ne mooy ñu dëggu ñi yàlla da kaa leeral ci benn aaya mu leer naññ yàlla nee na bu ñu waxee mbaax nekkul nga jublu penku wala nga jublu xarfu ci say julleeg déedéet mooy ba ñu wàcc aaya bi nga xam ne yeneen bi da doon digal yàlla dafa digaloon yeneen bi pour mu jublu Makkatal Mukarram mu ne mbaax nekkul jublu penkoog jublu soow déedéet ñu ne ko kon borom bi lan mooy mbaax mu ne mbaax mooy nga gëm yàlla gëm goo xam ne gëm gu dëggu la gëm alaaxira da ko gëm alaaxira da ngay xam ne lépp looy def yàlla dana la ko réglé kon lépp looy def da nga ko seetaat gëm malaaka yi yëpp gëm alquranul karim ak téere yëpp gëm yeneen yi yëpp amul xàjj ak seen di joxe sa alal da nga koy joxe te waxtu wa nga koy joxe fekk yaa ko gën a soxla yamu ci de loolu yëpp mbaax la ñan nga koy jox mu ne say jege ñaale ak ñi nga xam ne ay jirim lañ ak ñi nga xam ne ay miskin lañ ak koo xam ne la doon tukki yóbbalam jeex nga jàppale ko ci ak ñoo xam ne dem nañ ba am gàllankoor mënatuñoo def dara lu dul dem di laaj di yelwaan nga sànq leen ak goreel jàmm loolu yëpp mbaax ak lan mu ne taxawal julli joxe azaka matal kóllëre loolu yëpp mbaax la kóllëre goo xam ne da nga kaa jël ak ñi nga xam ne dañuy muñ ci lor boo xam ne la leen a dal moo xam ñàkk la wala feebar ak ñoo xam ne aussi itam dañuy muñ ci xare mu ne ñooñu loolu ñooy ñi nga xam ne dañoo dëggu kon bu ku bëgg a xool xam ñan ñooy dëgg mooy ñooñu noonu ma lim te ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla te commencement aaya bi lan la yàlla waxoon ittaqullaha yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha na ngeen ragal yàlla kon ku bëgg a ragal yàlla yi ma lim nii ci ngay nekk boo ci nekkee rek ragal yàlla kon ñi nga xam ne ñoom ñoo dëggu ak borom bi subhanahu wa taala dañuy am yiw ci àdduna am yiw ci àllaaxira ma nettali quelques xissa rek yoo xam ne ñooñu dañoo dëggu woon ak borom bi subhanahu wa taala ki ñuy njëkkee mooy Kaab ibnu Malik saxaaba bu tedd boobu yàlla na ko yàlla gërëm def ne dafa am benn xare boo xam ne mooy gazwatu Tabuk dafa toogoon demut yeneen bi ba mu demee ca xas boobu ba ñëw Kaab ibn Malik daal di ñëw ci yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam yeneen bi laaj ko ne ko waaw Kaab muñ koo xam ne muñu mer la mere ko lool ne ko waaw Kaab lan moo tax ba may xare ji gazwatu Tabuk ca Tabuk ñëwoo lan moo tax nga toog mu ne ko sang bi man yàlla jox na ma ci burhaan mooy mën naa lay trop su ma la layaloon dëgg ma gëm waaye yàlla xam na ne li ma lay layal du dëgg kon du ma la layal dëgg laa lay wax danaa la wax dëgg ju wér péng di nga xam ne moom moo ma taxaw na toog dara jotuma aw ma benn ngant waaye dama toog ngir bëgg a toog kese Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko haada kii moom wax na dëgg demal toog ba yàlla leeral say mbir mu dem toog jël na diir bu ndaw yàlla wàcce ci moom aaya boo xam ne moom moo ko setal jéggal ko li nga xam ne ni moom la def mooy laqad taaba allahu an nabii wal muhajirina wal ansar alladina tabaahu fi saati al usr mooy ñi nga xam ne dañoo àndoon ak moom ca jafe-jafe ja yàlla jéggal na ñooñu ñëpp mooy ca ghazwatu Xandaq ba pare teg ci wa ala salaasati alladina xullifu ñett ñi nga xam ne dañoo jàppoon a dem ca ghazwatu Tabuk ba yàlla jéggal na leen te Kaab ibn Malik bi ci la bokkoon lan moo tax yàlla jéggal ba mu ñëwee ci yenent bi ba mu ko laajee da kaa wax dëgg kon doomu aadama da ngay dëgg parce que boo ñëwee lay mun nga lay de bañ jox la ndam mais yàlla fekkee ne lépp te gis na lépp beneen xissa biñ ciy teg aussi tam mooy dëgg boo ci nekkee da lay teggil mboolem njàqare ak mboolem tiis am na ñett ñoo xam ne dañoo àndoon doon tukki yàlla ji xéen ñu dugg ci benn xuntu ngelaw li tëj leen fa
ci benn doj ñoom ñett ñëpp kenn ku nekk mu ne nañ ñaan borom bi subhanahu wa taala ci jëf yoo xam ne dëgg kese moo taxoon ñu def ko suñ digganteeg borom bi subhanahu wa taala ki njëkk gi ne man maa ngi ñaan yàlla ci fegu yi ma fegu te muy dëgg ci man ne yàlla dong moom moo tax ma def ko doj bi daal di puus tuuti keneen ki moom it ne maa ngi ñaan yàlla ci dëggu gi nga xam ne maa ngi ko dëgg sama digganteeg moom ne man ku maandu laa yàlla daal di nangu doj bi puus tuuti ñetteel bi keneen ki ne moom it maa ngi ñaan yàlla ci baaxe gi nga xam ne maa ngi koy baaxe samay waajur dëgg la goo xam ne sama diggante ak borom bi la subhanahu wa taala doj bi daal di diddeeku ci bunt bi ñu daal di génn ñoom ñett ñëpp ñu sauvé lan moo leen sauvé seen dëggu gi di dëggu ak borom bi subhanahu wa taala ak jëf yi nga xam ne moom laa lim mooy lan fegu maandu ak baaxe say ñaari waajur lu baax la beneen xissa bi ñun ñëpp xam nañ ko mooy Seydina Ibrahima alayhi salaam ba mu géntee yàlla ne ko rendil sa doom ji mu daal di gëm loolu dem jàpp doomam ji Ismaïl bu koo rendi lan la ko borom bi subhanahu wa taala wax falamma aslama wa tallahu lil jabin ba ca aaya wa fadaynaahu bi sibhin azim lan moo ko may dafa dëggu digganteem ak borom bi subhanahu wa taala yàlla daal di ko ne dëggu nga kon Ismaïl mii dama koy jotee ak xaaf mu rëy sauvé Ismaïl sauvé aussi tam ki nga xam ne mooy Ibrahima alayhi salaam parce que ñoom ñaar ñëpp dañoo dëgg parce que Ibrahima ba mu ñëwee laaj Ismaïl lan la ko wax defal li la yàlla digal sa tajiduni insha allahu mina sabirin xissa beneen bi ci topp mooy benn arab boo xam ne dafa tuuboon ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam damay jaayante ak yow yonent bi kon ne ko gàddaayal nga ànd ak man benn xare am mu ne ko léegi nag damaa bëgg yow ngay défendre suñ gannaaw ngay effacer suñ tànk yi ak jur yi nga yor parce que da doon sàmm bañ demee xare ba xare ba jeex ñu am fa màng mu rëy a rëy ñuy séddoo yonent bi séddu ko paaram mu daal di yenu paar bi ba ci yonent bi ne ko lan moo tax lii mu ne ko dañoo am ndam am xalima bu bëree bëri ma sédd la ci sa paar mu ne ko nekkul lii moo tax ma topp la dama laa topp ndax ànd ak yow di xare ci yoonu yàlla bañ fett ma fii ma dee mu ne ko boo dëggoo sa diggante ak yàlla yàlla dana dëggu sa diggante ak moom guerre ba daal di tàkkaat waa ji dem di guerre bañ fett ko jam ko fii saxaaba yi daal di ko yem indi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu commencé laajte huwa ndax waa ji doon wax loolu moom moo nekk nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo laajte loolu ñu ne ko waaw waa ji la moom moo nekk nii yonent bi moo ko sangal boppam moo ko taraxlaayal boppam moo ko defal lépp daal di ko jullee ba mu ko jullee bokk na ci li mu wax allahumma hada abduka xaraja muhajiran fi sabilik fa qutila shahidan wa ana shahidun ala dalik yàlla kii sab jaam la boo xam ne dafa génn gàddaay ànd ak man ci yoonu yàlla mu daal di dee nekk koo xam ne ku shahid la man yonent bi man maa koy seedeel loolu waaw ku yonent bi seedeel moom yaakaar naa raw nga de kooku noonu dafa dëgg woon digganteem ak boromam moo tax yonent bi mun koo seedeel loolu kon nañ ñaan borom bi subhanahu wa taala ñu boole ci ñi nga xam ne nii ñu dëggu lañ suñu diggante ak borom bi subhanahu mbokk yi gannaaw bañ santaatee borom bi subhanahu wa taala julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci xissa yi ba léegi xissa boo xam ne benn saxaaba la mooy Anas ibnu Nadir moom it saxaaba bu mag la ci saxaaba yi yonent yi sallallahu alayhi wa sallam ba Badar di am xare Badar da kaa tardé woon mu nekk loo xam ne da kaa naqari woon lool saxaaba yi ñibbisi ak ndam liñ am mu ne wallahi tardé naa lii métti na ma mais heure bu yonent bi amaatee beneen xare danaa woon yàlla li may def mu yem foofu bañ a wax leneen parce que day bañ ñu nattu mais ba yonent bi amaatee beneen xare muy xare Uhud ci xare boobu noonu la dem di xeex ba liñ ko jam ci ay jaasee gi fett ëpp na 80 ak nangam juróom-ñetti fukk yu teg ci ay jam-jam ci paakaat yi ay jaasee gi ay fett rakam bu jigéen bi moom moo ko xàmmee te lan la ko xàmmee mooy baaraam yi moo tax mu xàmmee ne kii magam la kon kooku lam déwalantoo woon ak borom bi subhanahu wa taala def na ko ba mu mat sëkk kon nit noonu la war a mel da ngay dëggu sa diggante ak borom bi dëggu sa diggante ak borom nag mën na cee lim ñetti façon bu njëkk bi mooy nga dëggu ci say wax beneen bi mooy nga dëggu ci say jëf beneen bi mooy nga dëggu ci say mboole bi mbir yépp doomu aadama noonu la war a mel nga war a dëggu ci say
mboole mu mbir yëpp. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daan na ko digle naan ko den ñaan sa borom ne ko yàlla na nga ma dugal dugguwaayu dëgg génn ma ci génnuwaayu dëgg yàlla na ma may ma am lay bu leer bu biir. Seydina Ibrahima alayhi salaam moom it da doon ñaan borom bi subhanahu wa taala toujours naan ko yàlla na ma may ma am làmmiñ wu dëggu ci ñëpp ci mujj ci ñëpp. yàlla di bégal jaamam yi nga xam ne ñoo ko gëm ne leen ñoom danañ am taxawaayu dëgg ak nekkuwaayu dëgg wax ko ci alquran ji mu leer nañ. kon jullit bi dafa war a nekk koo xam ne dafa dëggu ak boromam subhanahu wa taala nekk ku dëggu ak boppam nekk ku dëggu ak nit ñi ndaxte dëggu ak ci yàlla sa digganteeg borom mooy nga sellal say jëf yëpp sa digganteeg yàlla. dëggu sa digganteeg ak sa bopp mooy nga nekk koo xam ne doo tricher nekk koo xam ne doo wor nekk koo xam ne doo tappale. toujours dama koy wax balil insaanu ala nafsihi basira walaw alqaa ma'aadira alquran. kenn ku nekk boo wéetee ak sa bopp ak sa jegenaay booy tappale xam nga boo tappalewul xam nga kenn mënut a nax sa bopp yàlla moo ko wax ñun ñëpp xam nañ. nan ngay nekkee ku dëggu ak sa diggante ak nit ñi mooy doo fen kenn ñëpp da nga leen di wax dëgg. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ci benn xadis boo xam ne nee na ak rëy ak wor gënta rëy tricher gënta rëy tappale gënta rëy ngay wax ak sa moroomu mbokkam julit moom li ngay wax mu ngi ko gëm de jàpp ne dëgg la te fekk yow xam nga ne li ngay wax ni dara amu ci dara gënu ko rëy ci ak wor ak tappale ak tricher dañ ko moytu. ñi nga xam ne ñoo ñu dëgg ñooy ñi nga xam ne dañuy muñ ci àttey yàlla yi mooy ñi nga xam ne dañuy topp yàlla ci mboolem mbiram ci mboolem digleem yépp mooy ñi nga xam ne dañuy sori lépp loo xam ne borom bi subhanahu wa taala da kaa tere mooy ñi nga xam ne seen yitte mooy àllaaxira. te yonent bi ne woon nañu bu fekkoon ne àdduna yitteloon na yàlla subhanahu wa taala lu toll ne mbagab yoo kon ku ko weddi wala nga koy jéem a def leneen lu dul naka su noonu doo fi am dara. te mbagab yoo bu fekkoon ne dañ ko doon séddoo ñun ñi yàlla bind ñëpp ci aadama ba àllaaxira di jeex kenn ku nekk ci ñun ñaata lay am ci mbagab yoon te yàlla àdduna tollu ko noonu. benn wéykat arab ne bu fekkoon ne àdduna bi yëpp lépp bu ko yàlla bindee ba léegi dañ koo jël fayee ko kenn koo xam ne dafay def lu baax kon tooñkat du fi am misqaala dara tooñkat du fi am lu mu dundee. adduna bi yëpp laa wax nag ba yàlla bindee aadama ba avant sax yàlla di bindee aadama parce que aadama yàgg fekkoon ne dañ koo jël fayee ko kenn koo xam ne day def lu yiw lu baax kese kon tooñkat du fi am lu mu dundee. mu ne waaye laqad jaa fiha al anbiyaau karamatan yonent yàlla yi ñoo nañ fi xiif ànd ak seen dignité wa qad shabaat fiha butunul bahaimi mais njaay àll yi ñoom regg nañ fi fees fi del regg nañ seen biir yi fees del. kon képp koo xam ne aussi tam yaa ngi nekk tooñkat yaa ngi nekk koo xam ne dëgguwoo sa borom bi subhanahu wa taala mën nañ laa yemale ak njaay àll yi parce que daa ñëw ci adduna bi di feesal sa biir rek après boo demee da nga ko layoo borom bi subhanahu wa taala. kon adduna bi jarul yenn yi kon buñ def adduna bi mu nekk suñu yittewaay boo xam ne moom moo gën a rëy nañ yëkkatiku ci kaw adduna def ci loo xam ne moom moo ñu fi indi. ñi nga xam ne ñoom ñoo dëgg ak seen borom subhanahu wa taala mooy ñi nga xam ne toujours ñu ngi fuglu ak di yaakaar yërmandeem di ko topp. ñooy ñi nga xam ne toujours foo leen fekk ñu ngi gaawtu ci jëf-jëf yu baax yi mooy ñi nga xam ne toujours foo leen fekk ñu ngi jéem a xool lan mooy yokk seen xam-xam mooy ñi nga xam ne foo leen fekk toujours ñu ngi jéem a jàng alquranul karim mooy ñi nga xam ne toujours foo leen fekk ñu ngi jéem a xool nan la ñuy naafila ci xeetu naafila yépp julli woor azaka sarax ak yépp ci xeetu topp yàlla yépp. ñi nga xam ne nag ñoom ñooy dëggu seen digganteeg seen borom seen digganteeg seen bopp seen digganteeg seen jaam yépp ñooñu lan la leen di yàlla fayee yawma yanfa'u saadiqiina sidquhum bés bi nga xam ne ñi nga xam ne dañoo dëggu woon seen ak dëgg dana leen jëriñ lan la leen di yàlla fayee lahum jannaatun tajri min tahtiha al anhaar yàlla dana leen fayee aljanna yoo xam ne seen suuf ay déeg yu neex ñoom ñoo fay daw ñu nekk ñoo xam ne nag fa la ñuy béer xaalidiina fiha abada fa la ñuy béer mais li gën a neex moo ci topp radiyallahu anhum wa radu anhu yàlla gërëm na leen ñoom ñu gërëm yàlla. waaw est ce que am na fay bu gën a rëy googu yàlla ñu ko yàlla defal. rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab ibadallah inna allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun qumu ila salatikum أبى الله أن أصوم إلى غير سيدنا
كراميهما ميزاك أحمد التجاني